ne ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te woo. dañu fa jàpp nee na ab docteur la te doonu sa leen tax nag ba daal dañu ko teg loxo moom màkk yi ñi nga xam ne ni ñoom la àndaloon mbir yi foofee nag ca Touba jamono ji ñu nga ca commissariat bu Guy Mbind ñu ci ànd ak Mamadou Matar Sam Mamadou maa ngi lay nuyu. lan la ñu mën a jàpp ci xibaar boobee nga xam ne moom la ñu jot léegi. waaw mbir yi mu ngi xewee ci quartier bu ñuy wax Guy Sew nekk ci biir commune bu Touba ay nit yoo xamante ne dañu ne ay médecin lañ ñoom ñoo demoon ubbi seen place ba noppi di def ay consultation yor ay appareil médical yoo xamante ne dañ ci doon jël nit yi di leen defal ay consultation bu ñu leen defalee consultation ba noppi dañ leen di bindal ordonnance waaye li ci gën a doy waar mooy ordonnance yi ñoom ñoo leen koy jaayaat duñ gën di dem ci pharmacie yi ci biir foofu ñu nekk lañ leen koy jaayatee xam nga fii Touba ñu ci bari ay nitu daara lañ xamuñu lu bari ci wàllum consultation yooyu maanaam daal dañoo gis ne il se faisait de l'argent sur le dos des populations maanaam dañ doon liggéey fii di am ko ay koppar nit ñi song leen nag boobaak léegi ay bës ngi nii ñu koy def ki nga xam ne nag ay xibaar yoo xamante ne foree nañ ko ci ay sources yu jege police ak procureur moom bi mu yëgee mbir yi def ci ubbilu ab l'enquête joxe ay numéro téléphone pour ñu jéem a def am na ay xibaar yoo xam ne jot nañ ko sax ne takk der yi ci seen bopp ñoom ñoo dem mel ni ay médecin dem mel ni ay ñoo xam ne dañuy faju ay malade dem jël ticket dagg toog def consultation ci appareil yooyu ba noppi ñu def bi ñuy paree ñu daal di dem ñu bind leen ordonnance ñoom ci seen bopp ñu daal di leen koy jaayaat naka noonu nag ci la ñu leen laaj ay autorisation ñoom amuñu benn këyit buy wane ne ay médecin lañ amuñu benn këyit buy wane ne war nañu faj ci lañ leen téye fi mu nekk nii nag moom ku góor ki ak ñetti soxna yoo xam ne jamono yi ñu ngi en garde à vue ci police bu Guy Mbind xam naa di xaar ñu defar leen ci kanamu procureur xibaar baa ngi noonu nag bu ñu bari nag dem nañ fa def ay consultation fay fa xaalis bu bari xam naa dinañ ko toppal ba ci si yeneen jotaay xibaar. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal ko